acca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes yi nga xamante ni moom moo ñëw fii ziaraat leen bu baax ci aljuma ji nga xamante ni moom la ñu nekk ni ki sànq julli nañ ko te ñaan nañu yàlla lépp loo xamante ni ñaan nañu ko rek suñu borom am na ko yàlla na ko defal ñëpp ñi nga xamante ni ñaan nañu tey fii nga xamante moom lañu ñëw dootu ñu leen ko présenté kii nga xamante moom lañu jàkkaarloo aussi dootu ñu leen ko présenté ndax ku ko xam kook ñun ku ko xam kook actualité lépp loo xamante ni am na rek dañuy ñëw dégg ko suñuy micro mu wax ñu ci xalaatam dañu koy bàyyi mu nuyoo balaa ñoo dugg ci waxtaan bi ñu dugg Pawlish ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay yéen ñëpp ci at bu bees bi at bi jiitu ci àjjuma ji muy 2026 yal na ci yàlla yal na ci àddina am jàmm ñi génn àddina yal na yàlla xaar àjjana ñi nekk ci prison yal na suñu borom génne at bi yal na nekk at bi ñu jig atu naataange atu ngëneel atu teraanga atu mucc at boo xam ne yàlla dañuy suturaal képp kuy doomu aadama yàlla suturaal la ci at bu bees bi yàlla nekk at bi gën a neex ci sunu at yi ci darajaay Seydina Muhammad yàlla na suñu président Bassirou Diomaye Faye yàlla na at bi nekk ci at bi gën a neex ci atami ak suñu ministre Ousmane Sonko yàlla na leen yàlla defal jàmm ak tamit suñu homme de loi yi ak suñu homme de état yi ñi nekk ci prison yi ñiy jàppaate ñiy ubbiwaate magistrat yi commissaires yi commandant yi yal na leen yàlla sutural yàlla defal leen jàmm ci darajaay Seydina Muhammad di nuyu képp nag ku nekk ci àddina rek tey ngay liggéey yàlla sutural ci at mu bees yàlla defal leen sutura ci darajaay Seydina Muhammad di nuyu sénégalais yëpp nag di leen baalu àq ci at bi di leen wax baal leen ma des fois ma tooñ leen te àq dafa sew des fois ma wax luy tàngal seen xol te doo leen ko mën a faj des fois ma wax loo xam ne amaana seen day ni yee te du ma ko bàyyi xel leen baalu àq yal na yàlla def jàmm yal na Sénégal am jàmm yal na réew am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad wasalaam. amiin yaa rabbi yàlla na yàlla nangu ñaan gi mën nañ ni sax ñu nit foofu la ñu waroon dooree ndax bii moo nekk suñu premier jàkkaarloo ñun ak yow donte sax defoon nañu ko sénégalais yi nga xamante ni moom moo nekkoon suñu premier kaddu ci 2026 bi waaw mais it comme ñaan gi nga ñaan rek ñaanal nañu ko suñu njiitu réew ñaanal nañu ko suñu xalif généraux yi nga xamante ñoom ñoo fi nekk waaye ñaanal nañu ko képp koo xamante ni doomu Sénégal la yàlla na yàlla nangu ñaan gi waaye actualité oblige ndax ni ki suba incha allah la ñu war a fubal suñu huitième de finale encore une fois ñuy félicité waat gaynde yi Lions yi ci njàmbaarteef bi nga xamante ni def nañu ko mooy génn nañu premier tour yi tey ñu ngi ci huitième de finale yi dañ lay bàyyi rek nga ñu sa appréciation ak suba bu fekkee mën nga ñu jox benn classement wala bokk loo xamante da nga leen koy yokkee ci ñu gën a def exploit la nga leen waaw tey di ñaanal gaynde yi jaru ñoo ñaanal li tax jaru ñoo ñaanal mooy lan leen laay wax buñ ko defee dañuy jël coupe d'Afrique jël coupe du monde nañu téye seen téléphone yi loolu laay ñaan yàlla nañu téye seen téléphone yi bàyyi vocal yi bàyyi message yi ñoom ñëpp képp kuy nit nag te mën a ñaan taqaleen xala ku taqaleen xala ñoom ñëpp ñu taqaleen xala ñoom ñëpp barki alxuraan dañuy jël coupe d'Afrique billaahi wallaahi wa taalaahi yàlla may na leen doole yàlla may na leen teraanga may na leen xaalis xam lu mu leen mayul ñu téye seen làmmiñ maandu téye seen i téléphone réglé luñ vocal lu ñu wax ak kenn takk leen xale ñoom ñëpp xale yi jigéen ñi fa dem ñu bañ la ñëw seen néeg yi sinam néegu diw barke alxuraan mën nañoo jël lépp ci àddina jour problème am leen rek la jigéen su weesoo jigéen ak téléphone ñii ma gis nii xale yi ma gis am nañ capacité am nañ doole am nañ fu bi gëm nañ ko lenn mooy seen cat ku ne da ngay am cat mais cat boobu la ñu war a dindi ci ñoom ñu takk leen xale ñoom ñëpp téye seen téléphone ngeen xool nañu téye seen téléphone rek ngeen xool billaahi mën nañoo jël lu ne ñun li ñu am ci banc bi li ñu am ci équipe bi amul benn équipe bu ko am ci coupe d'Afrique bi équipe bi ñun suñu joueur yëpp ay titulaire seen i club Sadio Mané mii ngay di gis moom rek mën na gañ équipe Gana Gueye rek mën na gañ équipe Pape Matar Sarr rek mën na gañ équipe leen rek mooy sans problème mooy nañu nëbb seen i téléphone coach Pape Thiaw li ma lay ñaan bu dee am nga boobu pouvoir te am nga boobu doole tey ci guddi jëlal seen téléphone yëpp nga nëbb ko nga xool ba xam bu soir duñ koy 3 wala 4. ñu gën a concentré billaahi wallaahi wa taalaahi jox leen garab boo xam ne seen dara du yëngu takk leen xala ba mu jeex tàkk barke alxuraan mën nañoo jël lu ne ci àddina xam naa joueurs yi dañu am capacité xam naa leen ñoom xam naa seen doole xam naa seen physique leen mooy seen problème li kese téléphone ak fii loolu bu nëbbee si non dama leen wax man xam naa fobal. waaw ndax jour nga. man xam naa jour kenn du laal fii te ñoom ñëpp problème fii lay am koo ci waxtaan la problème fii lay am ngir jëmi rasulillahi téléphone yi nañ ko nëbb après caméra yi nañ ko nëbb takk leen xala bu dee duñ jël coupe d'Afrique ba jël coupe du monde yàlla ma tekki ñoom seen fii kenn du ko laal kenn du laal seen fii boo ko laalee match bi sax mën nañoo dugg sa vestiaire
dañu bëgg match bi gaaw a jeex match bi gaaw a tas ba nu gis seen fii léegi nag li may ñaan yàlla élastoro leen fii taq leen xale ngeen xool rek bu kenn laal seen fii bu kenn laal seen fii bu ko kenn laal parce que xam naa football xam naa jour xam naa li ñu entraînement seen fii kenn du ko laal ñoom problème fii la ñu am gisoo ko ju dugal bii rek fii lay jàpp fii lay xool parce que xam nañ ñoom fii lañ bëgg seen xool fii léegi li may ñaan yàlla Pape Thiaw yow mi kër sute am nga doole ci ñoom boo waxee ñu tëdd jëlal seen téléphone yi téye seen lam mi taqalil xala bu lee du jël coupe d'Afrique yàlla ma tekki lépp la ñuy jël xam naa jour te xam na foofu la laa mais tamit gëw ma ni xale yu jigéen wala boog ñi nga xamante ni nekk nañ foofu comme supporters yu jigéen ñi amuñu possibilité ñëw fekk leen fu ñu nekk xale jigéen ñi dem ba xale jigéen ñu seen capacité kenn ci mën dara ñoom seen i pexe nga xam ne jigéen xale jigéen li xam nañu bañ trop ki mën na trop la ñuy bañ trop ñoom daal soo mënee trop rek problème mu trop lañ am ñoom seen mental moo am problème mu trop soo xasee trop da lay nopp nga rafet trop da lay nopp nga ñaaw trop da lay nopp nga mën a fuwal trop da lay nopp nga mën a sàcc trop da lay nopp nga mën a gens trop da lay nopp nga mën a mandi trop da lay nopp problème mu trop lañ am boo ne kii moo mën a fuwal trop ñoom bu ñu déggee trop rek ci ànd bi ci kooku la jëm moo tax may conseil Ibrahima Mbaye ñoo ngi ci dëkk boo xam ne ñoo ngi ci xale jigéen ñoo xam ne trop la ñuy bañ yow simba la fi indoon ba ngay simb kenn naw la wala woon Alaaji Mbay ñoo bokkoon doon simb Alaaji Mbay menn Pikine Ibrahima Mbay menn mi moo mënoon a simb simb kat la woon la ilaha illallah dañ koo tere simb ba sonn papaam yóbbu ko Europe ne ko demal football yi mu dem football yàlla def ko lii ba muy simb kenn naw loo ko woon moo dàqoon na simb Pikine moo ko Alaaji Mbay menn muy ànd ak Ama Baldé ñoon ay mbokk lañ dogo ñoom ñaar direct lañ ñoom ñaar direct li mu doon fecc giddër ramba cac giddër ramba cac gét kii cagin moo dàqoon a fecc loolu ci àddinaam dafa yàlla Dakar dindi nag mu soppeeku yàlla dimbali ko bu doon pro ba muy simb kenn nawloo ko woon léegi nag ñëw nga ci dëkk boo xam ne nag problème mu trop la ñu am yaa siw trop yaa mën a foofu trop yaa jantal trop boo leen barke alxuraanu karim boo déggee seen trop ba dugg ci ñoom dootoo centré am na joueurs yu bëri yoo xam ne am problème adducteur la ñu am te problème mu trop la ñu topp concentré sa football ñu xamal ko dëkk bi ni mel parce que fii la juddoo fii la yoroo ñu yàlla simba ko génnee yóbbu ko war muy football ba yàlla dimbali ko da ngeen ko jàppale yàlla defal ko sutura yàlla defal ko xéewal di ñaanal équipe nationale yal nañu dem final ci darajaay Seydina final bi nag day dépendre ci ñoom li ma wax rek loolu bu amee ci ñoom rek mën nañoo jël lu ne caat nañ confisqué seen kóol yi élastro seen dënn yi parce que nee nga ñoom problème kii la ñu am quoi fii kese la ñoom amuñu beneen problème amuñu problème mu tànk amuñu problème mu yeel problème mu fii lañu appel vidéo yi ñu bàyyi ko daggal seen téléphone promotion yi ko mënoon dindi sax dindi ko parce que xam naa leen problème mu fii lañu am mais sa boobaa nañ ma wax ak seen mbokk yi nekk fii Sénégal seen mbokk yi dafa yàgg weer dafa yàgg weer daa yàgg yow yàggul ñu maytu ñu gën a vigilant fi ñuy nekk bu fa influenceurs yi ñëw yu jigéen yeeg yugg nañu concentré wu seen bopp nañu concentré wu seen football nañu concentré wu lu ñu doon mel soo pas ma sano match bi def ni mu baaxee barki démb match bu baax la def jour kenn ko wax la mooy waxal boppam billaahi wallaahi wa taala ñun bëgguñu kenn Pape Matar capacité am mais Pape Matar dese woon na mënoon na gën a def li mu def nii loolu la mën a def parce que football kala doomu football kala te daa mën a football yow Pape Matar xoolal Pape Matar li mu yàq ci bal bariwul de dama lay wax ñaari baat Pape Matar daa mën a football de ma ne il douze balam parce que mu contrôle Pape Matar daa mën a football loolu leen laa la wax daa mën a football mun na wàññi influenceur rek xool su wàññi influenceur am moom mun na takk capitaine Sénégal parce que xale la tolloogul fenn parce que gisoon nañ booy doon def vidéo ne dañ ko war a dugal keroog moo nekkoon premier match déggoo mani la laa moom bu mu tegalu ñooñu na concentré ci moom rek xool Sadio Mané ko koy waxal te moo gën a mën a waxal yàlla may na ko lépp may na ko teraanga est-ce que mos ngaa gis ñu kaasal Sadio Mané concentré na def jeex tàkk Sadio Mané mel ne ko jabet dafa jeex tàkk ndax concentré ci vie am entraîné xanaa booy yëpp mën nañoo jeexal te du jeexal moom booy yëpp mën nañoo doon màgget te du màggal pam julli la xam wàcce kaamil nekk ci jabaram jàpp ñàmbaram mosuma koo gis mu dem baale xanaa ñaari yoon booy rek gis ko dugal bii sax jël fam tag ko ci internet bi Instagram TikTok ak Facebook ak nit ñi di ko kaasal mu xëy suba ñëw soirée jour du def loolu jour football temps rek da cee doyut il faut nga am entraînement xam yaay kan xam sa bopp xam ni football li mu joxe football li mu laaj yal na yàlla am jàmm yal na Sénégal am jàmm yal na Sénégal jël coupe d'Afrique jël coupe du monde lépp
yàlla na yàlla nangu ñaan yi ñu nit ñu leen koy ñaanal ñoom ñëpp yàlla na leen fa yàlla taxawu waaye it dañ leen di yokkaat rek ci nii fi ñu ko jàpp foofu la nañu wane ñàmbaarte nañu wane jom nañu wane fubala ndax comme li nga ko waxee rek ñun équipe yi nga xamante ni seetaan nañu leen ci début CAN bi ba fi ñu toll nii gëmuñu ni am na ci benn équipe boo xamante ni war na leen mën a teg en échec non non kon nag loolu ñoom ñoo koy xam aussi matale ko ñu ngi leen di ñaanal ñu ngi leen di wax ni ñu ngi seen ginnaaw waaye it